asalaamaaleykum sama gars yi bëgg nañ leen ziar leen di leen jaajëfal bu baax a baax di la wax na rek yéen a ngi seen biir canal Omzo TV officiel technicien wolof ñu ngi leen si jaajëfal bu baax a baax di wax na rek bi dee gan nga suñ seet bi nga abonné te nga bës cloche de notification bi ndax ngay mën di recevoir suñ yeneeni vidéo ñu ngi leen si jaajëfal bu baax a baax dañu ñëwaat si beneen astuce ba tey rek ci dernière mise à jour yi ci 2022 bi ci WhatsApp mooy dernière mise à jour am ci WhatsApp ñu am ay quelques astuces yu leen ci woon rek ba tey ci mise à jour bu bees bi ci WhatsApp ci 2022 bi léegi day ñëw dem suñu WhatsApp bu duggee suñu WhatsApp ñu dugg fii mel ni kiy envoyé message fii léegi par exemple nga bind nii pour envoyer message nii léegi dañuy ñëw yow si benn astuce bu xamante ne si ne fii nii daf la fiy defal lu si mel ne boo doon envoyer nit bu la neexee tamit flèche bii nii si dernière mise à jour yi WhatsApp def nañ na bu la neexee boo cliquer fii si flèche bii nii rek da nga koy daal di envoyer automatiquement xam nga flèche bi boo xoolee dafa la daan may espace mais am na noo koy régler tamit moom daf lay may option bu xamante ne si ne dalay boo ko cliquer rek da nga koy mën a envoyer quoi en plus si écriture bi xamante ne si ne tamit da nga koy envoyer des messages bu la neexee plus bu la neex mën nga ko def pour maanaam bu neexee mu nekk grande bu gën a ndaw bu la neexee mu nekk moyen bu la neexee tamit mu nekk petit bi gën a ndaw tamit boo xoolee ñetti bind yi nii am na différent bu bëree bëri am na différent bi si kaw boo xoolee moo gën a rëy en plus bii si kii tamit moo gën a tuuti en plus tege bi tamit moo gën a tuuti yooyu yëpp si deux astuces yu xamante ne si daan ki ñëw ak yow si biir message pour loolu nga ñëw nga mën kaa def nag nga def ko ay réglages da ngay génn ni nga dugg paramétrage trois tombé à droite nga ñëw paramétrage soo ñëwee paramétrage ndax ngay def da ngay ñëw discussion soo ñëwee discussion li leen doon wax moo nekk nii boo ñëwee fii flèche bii nii ngay activer quoi mi entrée pour envoyer quoi le texte entrée envoyer votre message lii nii kii bii nii ngay activer bu fekkante ne yow bëgg nga ko léegi das koy activer buñ ko activer en plus day génn ñu dem ñu wala par exemple ñu envoyer fii message def salut comment vas-tu voilà léegi bind nañ suñu texte pare bu nu neexee mën nañoo cliquer fi envoyer en plus bu la neexee tamit mooy gis nga bi leen activé ci entrée pour envoyer foofu moo nekk nii xam nga ne flèche bi léegi bi leen ko doon way boo xoolee mi ngi doon jëmoon à gauche mais léegi mi ngi à droite bu la neexee rek boo bindee ba pare pas ngay bës fii nii bës envoyer par exemple ñu bindaat ko ñu wala léegi au lieu que ngay bës fii bu la neexee rek mën nga bës fii automatiquement ñooyam boo bësee rek automatiquement day daal di envoyé quoi léegi day ñëw si plus bi nag si mbind bi wàllu écriture bi ba de tamit da ngay ñëw fii nga ñëw paramétrage nga ñëw discussion nga ñëw fii si suuf mooy si taille de plus bi mooy écriture boo xoolee mi ngi nekk nii si petit la nekk léegi das koy indi fii si grand bi nii ñu envoyé nga xool par rapport ak benn nii instant bi def nañ nga grand boo defee grand rek instant bind bi yëpp day daal di nekk grand waaye gis nga instant bi mi ngi nekk ni grand léegi boo ko defee petit nga xool waaye discussion plus nga def ko petit forme bind bi day daal di changé wu nekk petit boo xoolee instant bi mi nekk nii dafa nekk petit bu ndaw quoi léegi tamit mooy trois façons yooyu rek noo si nekk petit wala grand wala moyen rek bi si digg bi wala rek moo si nekk si plus bi quoi voilà j'espère que ne gars yi astuce bi leer na deux astuces yi leen noonu na daan ko partagante ak yéen ñu leen si jaajëfal bu baax a baax yéen ñi xamante ne si ne yéen ñuy wéy di ñu suivre suñu biir seen bi di seen Omzo TV officiel technicien wolof ñu ngi leen si jaajëfal bu baax a baax di wax na rek te ngeen wéy di abonné tey partagé ñu ngi leen si jaajëfal bu baax a baax daa ngeen jëf à la prochaine vidéo incha allah merci beaucoup.